asalaamaaleykum dafa am ko fi doon laaj ci li nga xam ne moo jëm ci mbiru kooku ñuy wax Cheikh Ahmed Cissé ñi nga xam ne dañuy wax naan kooku dañ ko war a rey wala fu ñu dajeeg moom danañ ko rey kooku di laaj ndax maanaam loolu alxuraan la wala xam nga wax dëgg yàlla yooyu moom dëgg-dëgg ay caaxaan la ndax nit ñi li may wax yàlla tënku leen man ku yàlla tënkul sax ngay da ngay wut a rey nit ngir yàlla man mooy njëkk a nekk sama problème. ay nit ñoo xam ne yàlla tënku leen maanaam doxuñ ci li nga xam ne seen borom moom la leen waxal boppam ba noppi ñu ne dañuy rey nit ndax nit kooka moom dafa jàll yàlla baat wala nàngam te ci vidéo bi nga xam ne def nañ ko ci affaire Cheikh Ahmed Cissé man sama bopp maa ngi ciy wax loola yàlla amul fenn fu mu wax moom jëmmi boppam ji sax ku ko ŋàññi nañ ko rey amul fenn fu mu wax ne yonent bi fuñ ko ŋàññee nañ rey ka ko ŋàññi loolu wérul loolu du diine du dara ndax nit ñi faaw ñu bàyyi xel li yàlla di jàngale gis nga même su ngeen ñëwee ci islaam loolu fàttali naa ko ay yoon gis nga bépp jëf joo xam ne nit ki da koo jëf te mu nekk diggante moom ak boromam képp su ngeen demee ci alxuraan ba alxuraan mat du ngeen fekk mukk yàlla di ci tëral benn àtte xam nga da ngay dem ci seen téere yi ci wàllu fiq ak ci yenn wax yi nga dégg ñu naan nit su toogee lu mat ñetti fan julliwul di maam ñuy décréter ci moom ak rey ma ne leen loolu amul ci alxuraan julli yàllaa ko digle ku ko deful amul lenn lu la yàlla teg sa diggante ak sa borom la may leen yàlla lépp loo xam ne nit ki da koy jëf te mu nekk diggante moom ak jaam booba yàlla amul benn àtte bu mu ciy tëral benn àtte nag soo déggee ñu naan ku génn ci diine dañ ko war a rey ku murtat dañ koy rey wérut loolu def naa ci ay vidéo laaj ci ay laaj te li ma leen wax du dëñ dama ne ba keroog àdduna tukki kenn du ci tontu vidéo yooyu mu ngi ci internet bi mu ngi ci chaîne boobu nit ki li nga xam ne diggante moom ak boromam la yàlla tëralu ci benn àtte ku am loo ciy weddi indil aaya amul loolu ça n'existe pas ba sax ñu naan léegi nit ki su waxee lu ñaaw ci yàlla wala mu wax lu ñaaw ci alxuraan kooku dañ koo war a rey wax lu ñaaw ci yàlla sénégalais yi di wax dañ koo war a rey mais loolu xanaa kii la dugal nañ ci ab vidéo def ci ab réaction magum jëmm toog naan day galgal yàlla ba di ko damm nit ñi suñ génnee li ñuy wax ay déggin la ñaata nit ngeen fi gis ñu leen di tuddee kilifa ñiy wax yenn waxi ñii di génn naan dañuy porter plainte nangam ak nangam ak nangam ana ñuy boobu fu ñuy ne faawu dañoo war a xam ne ñoom yii ñuy dund nii dafa xeewi loolu du diine du dara rawatina mu nekk ay réaction yu sélective nekk ay indignation yu sélective jëmm ji lii mu wax muy xeetu wax yu ñaaw wala ay xeetu wax yu tegginewul jëm ci yàlla suñu borom loolu du gan ci dëkk bi dafay dëkk loolu du fi gan dafay dëkk suñu waxee ne dañ koo war a rey nangam ku gëm ne nit su waxee suñu waxee dara nit su ŋàññee yonent bi dañ koo war a rey ku gëm ne nit su ŋàññee yàlla dañ koo war a rey indil aaya bi di nga dund ba dee te doo ko indi ñi nga xam ne dañuy dem di porter plainte nañu porter plainte ñi fi jot a wax lu ñaaw lépp ay indignation yu sélective la ñuy def ay réaction yu sélective la ñuy def nekkul ci ku ne la ñuy réagir nekkul ci ku ne la ñuy wax nekkul ku ne la ñuy porter plainte te même ki nga xam ne sax moom la ñuy porter plainte dégg naa ko moom ci boppam mu wax lu ni mel te loolu daaw ñun defoon nañ ab vidéo ci benn wax boo xam ne wax yu kenn xamul yu mu waxoon ci yàlla suñ borom ñu defoon ci ab réaction ñu toog ab diir mu am lu mu waxoon ci jumaa yi gars yi porté ko plainte ñooy dañ koy tëj avant ñu ko tëj defoon naa ci ab vidéo wax ne ki ko porté plainte li mu def jaaduwul su fekkee ne dañuy waxante dëgg rek
kii li muy wax nit ñaa ngi wax lu ko gën a garaaw téeméeri junni yoon ci réew mi te dara du xew. maam dara du xew ñun ñoo ngi nii jamono bu ne ñu ñëw indi ay aaya yàlla teg ko di leen ko wax ñu koy weddi ndax lan ay nettali yu ñu leen nettali di leen wax ne yonent bee ko wax te yonent bi yàlla alxuraan la ko joxoon mu koy jottali. la ko yàlla doon jottali loo nga indi aaya yi tegal leen ko ñu koy weddi ndax ay waxu nit. kii weddi waxu yàlla kooku lu muy def lu mu doon yonent bi ci boppam soo demee ci alxuraan nit ñi dañ ko daan ŋàññ ca ba muy dund. su ngeen demee ci alxuraan di ngeen fa fekk yàlla di ko wax ne ko fasbir ala ma yaquluuna muñal ci li nga xam ne moom la ñuy wax. yàlla ne ko wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila nga xam ne ña nga xam ne dañ ko doon ŋàññi sax yàlla waxul yonent bi ne ko nit ñi suñ la ŋàññee na nga dal ci seen kaw na ngeen def nangam na ngeen def nangam xam nga yàlla lu mu ko wax muñal li nga xam ne moom la ñuy wax te nga gàddaay leen gàddaay gu rafet waxu sax yàlla waxu ko gàddaay gu ñaaw de pour wan leen li yàlla di jàngaleel boppam ak li nit ñi di wax ñoom yonent bi moom la ñuy wax lu ñaaw yàlla ne ko muñal la ñuy wax te nga gàddaay leen gàddaay gu rafet gàddaay ga sax yàlla waxul na ne ñaaw de yàlla waxu ko ne ko te nga gàddaay leen rek de dana ko te nga gàddaay leen gàddaay gu rafet yàlla dem na ba ne ko wala xadd naalamu annaka yadiixu sadruka bi maa yaquluun maanaam si dëgg-dëgg xam nañu ne sa dënn day xat ci li nga xam ne ñoom moom la ñuy wax isa yàlla dafa wax ne loolu su amee nañ rey ñay def loolu war a nàngam yàlla waxu ko yàlla moom ca boppam suñu ko ŋàññee sax waxul na nañu reyee wax na ne wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilmin bu leen ŋàññ ñi nga xam ne dañuy woo ku dut yàlla su boobaa dañuy ŋàññ yàlla ci nooneel ci lu dul xam-xam ndax yàlla dafa wax ne ñoon suñ defee loolu nañ leen rey tëralu ci benn àtte kon nañ bàyyi yu ñuy def indignation yu sélective yi réaction yu sélective yi ci ay mbir yoo xam ne xam nañ ne ñoom ak moom a dëkk wax xeetu wax yi du fi gan dafay dëkk lu xew ay nit génn def ay seen affaire sénégalais yu grand bu mbaxane nangam di wax yoo xam ne sawaay yoo xam ne jëmul fenn yooyu dafa xeew yi faaw ngeen xam ne nit ñi fañ ñëwoon newatuñ fa nit ñi fañ ñëwoon newatuñ fa ŋàññ yàlla wax lu ñaaw ci yàlla wax lu ñaaw ci ay waxam loolu amul kenn ku koy rafetlu waaye nag su ngeen demee bay réagir na ngeen yem fi leen yàlla yem loo waaye yéen su ngeen ñëwee di wax ne lii mooy àtte bi te yàlla mi nga xam ne moom ci boppam moom diine lu mu wax kuy àttee ci loo xam ne dafa wuuteeg li yàlla ji wàccee kii def loolu ku weddi la wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul kaafiruun koo xam ne day àttee ci lu dul li yàlla ji wàccee yàlla mu ne ñiy def loolu ñu weddi lañ léegi nag yéen su ngeen waxee dañ koo war a rey yéen a ngi àttee ci lu dul li yàlla ji wàccee te yàlla nee na ñu def loolu ñu weddi lañ amul benn àtte bu yàlla tëral ci lii amul benn àtte amul kon lii mu doon lu leer lu kenn ku ci ne mën a vérifier ku am loo ci wax indil aaya bi mu nekk lu yomb macha allah jërë ngeen jëf